Bonsoir, assalamualaikum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm na leen maa ngi si jàmm da leen jàmm seen chaîne like mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñëw pour répondre question yoo xam ne tout le temps ma ngi ñëw si li nga xam ne moo di WhatsApp muy man dama bëgg sama téléphone du ma gisati benn site boo xam ne site porno la wala benn notification boo xam ne bëgguma ko muy wàcc sama téléphone voilà léegi nag boo defoon si vidéo en 2022 je pense que mais dafa xaw a yàgg mais tey day ñëwaat pour defaat si vidéo pour wax nag ngay def ba désactiver bépp site boo xam ne bëggoo notification bi di wàcc si li nga xam ne moo di sa téléphone c'est très simple léegi première chose li ngay def mooy da ngay dem sa Google Chrome léegi boo demee sa Google Chrome léegi da ngay ñëw si 3 points léegi boo ñëwee si 3 points léegi nga wàcc ba suuf am na fu mu la defal paramètre da nga cliquer ab paramètre léegi boo cliquer paramètre léegi nga wàcc ba suuf am na fu mu la defal paramètre du site. léegi nga cliquer paramètre du site léegi boo cliquer paramètre du site am na si kaw fu mu la defal tous les sites nga cliquer fi mu la tous les sites voilà léegi fii da nga gis mboolem site boo xam ne notification bi mi ngi wàcc sa téléphone léegi bu la neexee bu fekkee ne da nga bëgg a xam si da nga bëgg a xam site bi nga xam ne moom mooy notification boobu pour da nga bañ a supprimer yëpp noonu léegi nag nga def mooy bu la neexee da ngay wàcc boo ñëwee ba wàccee sa barre d'adresse léegi da nga gis turu site bi nga xam ne moom moo lay envoyé notification boobu léegi boo xoolee nga ñëw ba fii nga laa di koy wër léegi bu la neexee nga xool ba gis ko par exemple ñun bu fekkoon site bii nii moom lañ bëgg gis notification muy surveillance point lool bi léegi da ngay cliquer léegi boo cliquer ngay ñëw fi mu lay def réinitialiser effacer et réinitialiser léegi boo effacer et réinitialiser bu la neexee mën nga xoolaat benn site bu fekkee ne site bi tamit moom dañ ko bëgg a dindi léegi nga bës effacer et réinitialiser léegi bépp site boo xam ne bëggoo notification di wàcc sa téléphone rek léegi da nga koy cliquer léegi nga bës effacer et réinitialiser bu la nee tamit mën nga dindi site yëpp boo ko defee bu fekkee ne bëggoo site xbet di wàcc sa téléphone par exemple léegi mën nga cliquer xbet Sénégal léegi nga bës effacer et réinitialiser léegi bu ko defee benn site xbet du wàcc sa téléphone bu fekkee ne site bi nga bëgg notification di wàcc sa téléphone par exemple yow daal yaa xool site bi nga xam ne moo ëpp lu mu lay wàcceel notification te notification yooyu intéressé wu la parce que